jant bi ak weer yi biddew yi nu seet ci ni nga xam ne noonu la munajjim bi seete ne bu fekkente ne biddew sàngam toll na ci tolluwaay sàngam boo daloo mbubb dana lakk boo sañcee dana def nii dana barkeel wala dana def nangam booy si jiyee nangam nga xam ne moom itam astrologue bi mi ngi koy calculer ci mouvement yooyu ak relation yi muy am ak nit ak influence bi muy def suñu borom tabaraka wa taala nag ak yonent yi nga xam ne dañoo ñëw ci adduna nekk ay médecin mbindeef yépp di ay malade adduna bépp di hôpital ñi war leen a faj ñu joxe seeni ordonnance ak seeni garab maye repos maye lépp loo xam ne lii war na ci nit ki fuqahaa yi taxaw ne nun nag àggunu foofa mbiru ruu moom buñ ca demee nu taxaw fale di seetaan nun noo ngi xam attey yaram yi attey jëmm yaram usul yi ne nun noo ngi tënku ci fiq dañuy seet faqih bi lu tax mu digle lii lu tax mu tere lii noonu la nu loolu mooy suñu mbir waaye mbiru ruu xamuñu ci dara ana ñan kon ñooy étudier mbiru ruu ñu ne ahlu tasawuf mu tasawuf ne du dana gudd may wax lan mooy tasawuf ak ni mu demee ak yooyu ahlu tasawuf ay illa yu bari lañ am ci loolu am na si ñoom nag ñoo xam ne nee ñu suñu borom rek a ko xam ak yonent bi seen gannaaw képp koo xam ne gis nga sirrul masuun wala nga am wusul da nga ko xam waaye doo ko sañ a wax kon buñ ko laajee benn waay bu xamul dara ñàkk solo tekkiwul dara jaamuwul yàlla amul xam-xam ne man mii ngeen di ma ko laaj li ma leen di wax nee ñu ne nag kon gis nañ ci lenn rek lu tuuti moo di gis nañ ci lenn lu tuuti nag te ñu ko wax it wóoru leen ndax ña ko xam ñemewuñ ko wax dañ ne guddi ak bëccëg seeni taasir maanaam seeni jeexital ci jëmmi nit ki ak xolam wuutee na nii bu guddee xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom ko inna lak fi nahaari sabhan tawilan uzkur rabbaka bukratan wa asilan daf ko sant julli guddi nga xam ne julli guddi farata la ci moom julli yor yor farata la ci moom mu ni ndax sabhan tawilan bëccëg bi sa xel day séddalikoo ci yu bari ndax yonent yi ñu ko sant dafa bari moo war a nekk général bi jiite xare bi moo war a nekk itam qadi ji atte moo war a nekk mufti bi nga xam ne ku gàtt ci moom ngay ñëw moo lay leeralal ba noppi te dafay borom kër war a lijjanti këram ba noppi mooy jiite julli gi di imam bi mooy lijjanti lépp loolu bu ko defee sa xel dana tasaaroo bala nga xam ne nag nga gën a mën a concentré dëgg guddi ba ku nekk toog fa mu war a nekk yow rek nga wéet boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci Sidna Omar fekk muy julli guddi di wax yëkkati baatam ca kaw mu ne ko loo jublu ci ni ngay taree ca kaw mu ne ko dama bëgg ñi nelaw yeewu ñi fàtte woon fàttaliku mu ne ko suufeelal sa baat tuuti dikk fekk Sidna Abubakar di julli di wax ndànk mu ne ko loo jublu ci wax ndànk bi mu ne ko dama xam ne ki may deeyaaleel mu mooy suñu borom dégg na lépp mu ne ko yëkkatul sa baat tuuti nga xam ne xamal na leen kon adabu al ibadati li sëñ Tuubaa waxee ne al anbiya wa jamiul mursalin ma am taallamu minhu adab al ibadati ñu ne nag kon ci waxtu nga xam ne nit ki day concentré muy waxtu suba si geegeeg yooyu nga xam ne yëpp day dal kenn ku mu mën a jàng ca kaw bu ko defee yëkkati gi mu yëkkati baatam beneen jaamu yàlla lu moo xam ne beneen tuyaaba lay am sa cër yi koy dégg yëpp dañuy jël seen wàll te day leeral sa lépp bu dee bëccëg nag nga xam ne nit ñaa ngi coow yaa ngi séddalikoo yow ci sa bopp nga gën a boo yaroo nga gën a mën a concentré ci ñenn nag ci ñuy wax ci loolu astaghfirullah al azim xaw ma ca dara loolu daal la waaw beneen kon mbokk yi am na fi ay laaj yu xaw a bari nag lool ba dem ci fukk c'est ci gën a am solo waaye dañ ciy tànn kon yenn ci laaj yi kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si léwu ko moom kooku de gàtt na daganul mu ne bu demee ba di ko tabax lan mooy sarti jàkka joojee yan sart la war a am ba tax mu di ko tabax maanaam bu ko xasee tabax bu ko tabaxee ba noppi waaw nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu faa julli amul ndigalal julli fa borom ka ko moom mayu ko mu julli fa te tabax ci suuf jàmbur dañ ko tuddee al xasbu buñ ko dee atte ci sharia bu borom ñëwee bu porté plainte
xaw bi daf koy woo ki tabax ne ko yow suufas jaambur si lu la ci tax a tabax bi ñu demee ba mu leer ko ne moom mi tabax moomu ko dañuy tànnloo ki moom suuf si benn dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj ki koy toj liñ koy fay kii an grave gi di ko tuuri ndax suufas jaambur la nekk liñ koy fay lépp ñu génne ko ci mu jox borom pàkk wala moom ci boppam borom nangu jël tabax bi ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek lu néew néew buñ ca d'accordee waaw te fëkk te mooy dem def ci fi jàmm julli ci nag moom du mën a dagan ndax julli am nay charte bu njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab sa yére laab bërëb bi nga nekk laab nga jublu penku na nga suturaal sa awra li nga sol lépp li ñu wax lépp na laab it na leew boole ci bu ca loolu jógee julli bi dootu mën a am kon nag jàkka jooja kenn mënu caa julli wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi ne d'accord bàyyi naa nañ ci tabax jàkk bàyyi naa la wala jox ma nangam ma bàyyi la ko boobaa mu dagan ndax jaay jënd lay doon. beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca Màkka ak lan mooy ak mu ne ndax aj googee wax ju am important la nag mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aji ñel aj ca lu leew la wala déet téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la àtte boo xamee alali jàmbur it nga aji ca yoon du la ne demal ajaati ajuloo waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam sa aj gi suñu borom du ko nangu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu lewul bu nekkee ci alal yi kii aj bu ne labbayka suñu borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka kon ci sharia aji na kenn du ne ko aji woo di ko farata ji waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ak jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit mu keneen ki di laaj mu ne boobu laa jeex na ma toll ko mu bal waaw ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram mën nga koo ñaanal